aoudubillahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di leen baalu àq bu baax a baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di alquran karim zikr wa shifa ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen bunt di waxtaan tey wala boog dellu ci firi gént bi ñu ñëw tey mu nekk gént gis mbott ci sa gént mbott nit ki ko faral di gént li leen njëkk wax mooy gént ku baax a baax la danay firi léeg-léeg ne yow mi ko gént nekk nga nit koo xam ne ku rajulun abid maanaam nekk nga ku fonk jaamu yàlla danay firi lool léeg-léeg danay firi wa yadullu ala sixatul jayid maanaam danay firi wér-gu-yaram gu wér ci sa wàllu yaram gént lekk ko lekk yàpp mbott wala yu mel noonu da ngay jàpp ne xayr maanaam yiw la kon li ngay njëkk jàpp mooy gént gis mbott daal 99% baax na li ngay njëkk bi ñu njëkkee mooy de kii am na ko fi laaj ni dafa gént daal mu nekk ci digg bi ay mbott yu bare way wër ko loolu moom baaxul gént nekk ci digg bi ay mbott wër la fees dell sa yaram wala ñu wër la bu dee boobu baaxul li mu firi mooy dana am ku la forcé def loola dara nga def ko far force mu xam daf koy def ci wàllu mystique maanaam da lay sëf wala mu def loo ko jaare door a def loola bu dee loolu baaxul te dana la jural ay jafe-jafe ak yi xat-xat yu métti bu dee gént gis mbottu ci célibataire bu góor ak bu jigéen ku ko gis da nga xam ne yàlla dana la jox borom kër bu baax a baax wala bokk soxna su baax a baax gént bu baax la su fekkee gént gis mbott ci célibataire mbott bi nag di charte mu nekk couleur bu verte wala bu xonq bu dee loolu la baax na loolu lay firi bu dee célibataire dina firi ci sëy ala kulli xaal bu dee bu góor bi ci célibataire wala ci góor gu mu mën door bu dee bu ñuul boog laa bëgg wax mbott bu ñuul ci célibataire wala ku mën a doon li muy firi mooy yow da nga nekk li nga xam da nga nekk insaan ananiya maanaam nit koo xam ne da nga bëgg mën a toujours foo nekk da ngay bëgg wane ni yow la loolu lay firi gént mbott bu mag a mag nag ak couleur bu mën a am gént mbott bu rëy li muy firi axbaarun sarra maanaam xibaar bu neex boo xam ne da nga ko jot bu dee bu ndaw li muy firi mooy saada wa farx maanaam danay firi mbégte ak texe ak contentement ci ay xéwal yoo xam dana ñëw ci suba waa baax na lool lil mutazawij maanaam koo xam ne nekkul célibataire am na soxna wala am na borom kër gént gis mbottu li nga jàpp mooy gént bu baax la waqiila maal am na ñoo xam dañu wax ne xaalis la waqiila axbaar sarra maanaam xibaar bu neex boo xam ne da nga ko jot gént gis mbottu ci kuy sëy daal danay firi lool bu fekkee ne dafa nekk mbott bu ndaw ci jigéen bu nekk ci néegi sëy gént gis ko li muy firi xamlun laha fi tariq maanaam ëmb mu ngi ci yoonam laaj bi jëm na fi keneen dafa tëdd mu gént gis mbott ci kaw lalam moom itam ci jigéen bu nekk ci néegi sëy danay firi ëmb incha allah boo xam dafa nekk ci yoon moom tamit baax na gént gis mbott ci sa buntu kër wala sa buntu néeg li muy firi mooy da nga am gan gu màgg gu tedd goo xam ne daan la seet sa buntu kër nga gis fa mbott wala ci sa buntu néeg wala sax ci sa biir néeg te li muy firi da nga am gan gu màgg ku la seet incha allah lil xaamil almaratul xaamil maanaam jigéen boo xam ne dafa nekk jigéen ñu wérut mu gént gis mbott fii moom baaxul genn wàll gi li muy firi mooy ay jafe-jafe ak xat-xat maanaam al mashakil wal mataib fil wilada maanaam ëmb baag mutti ga mën nga ci am coono yu métti bu fekkee mbott mi nga gis nag mbott bu ñuul la coono yi dana ci am waaye na nga jàppal doom bi nga ëmb doom bu góor ngay am insha rabbul izzati jigéen bu ëmb gént gis mbott dana firi coono ëmb waaye itam bu dee bu ñuul dana firi doom bu góor insha allah voilà bu dee dafa gént nag gis mbott bu ndaw nii rek maanaam mbott bi rëyul deful dara coono la waaye coono yi du bari lool voilà bu fekkee góor goo xam ne am na soxna mu gént gis mbott bu xonq wala bu verte wala yu mel noonu li muy firi mooy am nga ay xarit wala xarit boo xam ne ku sérieux la sa diggante ak moom loolu lay firi ci góor bu am soxna
gént gis ko rek deful dara mbottu kese am wonul la benn couleur woon na mbott la xàmme woo couleur bi ci góor bu am soxla at dafa waxoon na jaax li muy firi mooy yëkkatiku ak réussite totale ci sa wàllu liggéey wala ci sa dund baax na lool. al aswad bu fekkee góor dafa gént gis mbott bi nag mbott bu ñuul la xam nga fële ne woon naa la bu dee jigéen ju ëmb mbott bu ñuul li muy firi mooy doom bu góor mais bu dee góor mu gént gis mbott bu ñuul baaxul xusaad dalilun ala al xusaad wala xoqaad lii firi daal mooy am na ay nit ñu ko ay noon yu ko jege wala ay fexekat baaxul. gént gis mbott mu di la dàqee ji ci ñëpp góor jigéen célibataire ku mën doon li ngay jàpp mooy gént gu baax a baax la baax manfaa kabir wa xayrun kasir dana firi njëriñ bu am solo boo xam ne da nga ko jot waaye itam dana firi yiw bu mag a mag. gént gis mbott bu dee baaxul xibaar bu naqari la ci ku mën a doon nga gént gis mbott bu dee ñëpp ak couleur mën am baaxul ala kulli xaal. gént gis ay mbott yu baree bari nag nga gis leen ci benn place barab boo xam ne xam nga ko kër la moo xam sa kër la moo xam sa kër xarit la moo xam sa kër wóllëre la wala sa kër mbokk wala sa palaasu liggéeykaay yow wala palaasu liggéeykaay sa xarit gént gis fa ay mbott yu bari baaxul alkande la ku métti ci ka nga xam ne moom place boobu wala moom kër ga kooku moom baaxul mbott yu bari ci sa kër wala ci sa place wala ci kër koo xam wala ci place koo xam baaxul. ñàkk baax gi muy dellu ci ka moom place ba dellu ci yow mi ko gént bu la yaa ko gént yaa moom place bi nag ci yow la dellu waaye bu dee dafa am koo xam ne moom place ba ci moom la dellu. gént gis nga dégg nga mbott yu jooy comme mbott ni muy jooyee noonu nga di ko dégg waaye gisoo leen illaa sax nga gis leen gént gu baax la saada li muy firi daal mooy texe ak xéewal ak yëkkati ko ak yokkute gu baax a baax ala kulli xaal ni koy jàpp mooy su dee dégg nga ma 99% ci gént gis mbottu baax na. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé ku am gént booy laaj mën nga ko seet ci page bi soo ko gisee baax na soo ko gisul nga envoyé ñu message ci numéro WhatsApp bi wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.